ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT 2S TV abonné bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. FAT 2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké. auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare di jox ñëpp seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawféex. ñu ñaan suñuy kàddu fekk leen jàmm noonu la ñuy ñaanale Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir suñu borom guddal fanam wéral cëram. kadalika noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmu Fall noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di ziyaare mbokki taal bi yëpp ngeen ñaanal jàmm ak tawféex. ñu fas yéene àndaat ak yéen ci seen jataay bii di majalis te mooy jataay boo xam ne dañu ciy jàngale ay téere xam-xam waaye nag ñu doore ko ci téere yi nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko taalif. ñu nekkoon ci téereem bii mu tuddee aljawharu nafis. incha allahu rabbi suñu jataay bi jàll doon nañ jot a leeral sunnay li nga xam ne mooy sunnay njàpp jotoon nañu ko leeral. incha allahu rabbi fanu ca yemoon rek des na ko fas yéene eggale incha allahu rabbi. bu ko defee ci fàttale it waxoon nañ ne la ki nga xam ne dafa jàpp ba noppi daal di fàtte sunna, maanaam am na sunna bu mu waroon def te defu ko. moom daal jàpp na ba noppi fàttaliku ne moom de am na sunna bu mu bàyyi. bi mu koy fàttaliku nag fekk na mu julli ba noppi kooku dañ laa waxoon ne la loola du yàq dara ca julli ga, maanaam julli ga du ko baamtuwaat. sunna ba mu bàyyi woon nag du tee ñu bëgg mu raxas ko ngir bu waree def ak jeneen jaamu yàlla bu jublu si ci kanamam. waaye daal sunna moom boo ko bàyyee ci njàpp, ci misaal lu mel da ngaa fàtte gàllandiku wala da ngaa fàtte saraxndiku yu mel noonu, loola su boobaa soo jullee ba noppi sa xel dem ci it julli ga doo ko baamtuwaat tey du yàq dara ca julli ga. loolu mooy ak fàttali la kii jataay bi jàll. kon tey dañuy tàmbalee ci wa in nasita lumatan min al badan fa waxdaha silha bi niyatin idan. mu ne wa in nasita njëm fàtte nga lumatan ab déenéer minal badani ci yaram ba nee na fax silha nanga ko raxas waxdaha moom dong bi niyatin ànd ak yéene idan boobee. summa alayka topp war na la an tuida nga baamu kullama lépp loo xam ne sallaytahu julli woon nga ko min qable xaslin ci njëkk ak raxas xotima goog war a leef na ko. nee na bu fekkoon ne danga jàpp ba noppi, bi nga jàppoo ba noppi ba julli ba noppi gis ne kat sama tànk bi mën a raxas daal wala sama loxo bi mën a raxas fàtte naa ci digg bi foo xam ne raxasuma ko, maanaam ab turu moo ko mën a wax ci français maanaam ab turu la mooy ab déenéer. nga gis koo xam ne buy jàpp léeg-léeg mën a raxas tànk yi, nga gis koo xam ne benn digg boo xam ne du tooy, benn kuttumbal boo xam ne du tooy, loolu la ñuy tuddee ab déenéer. nee na koo xam ne dangaa jàpp ba noppi ba julli ba noppi fàtte ne fii kat waroon nga koo raxas te raxasoo ko, su boobaa da nga koy yéeneel daal di koy raxas moom dong. da nga koy yéeneel rek daal di koy raxas. waaye da ngay jàpp ne déenéer boobu nga bàyyi mooy kuttumbal bu ndaw boobu da nga koy jàppee ku mel ne ku bàyyi ab cër, ñoo yem àtte. ku mel ne ku bàyyi ab cëru farata ñoom ñaar ñoo yem àtte. su fekkoon ne tamit daa fekkoon nga julli ba noppi, su boobaa julli ga nga julli woon da nga koy baamtuwaat. bu la fekkoon nga julli ba noppi laa wax, julli ga nga ci julli woon su boobaa da nga koy baamtuwaat. kon fàtte ab déenéer
maanaam fàtte ab digg foo waroon raxas te raxasoo ko ci ab cër boo xam ne cëru farata la moom nga bàyyi woon cër bi yëpp bañ koo raxas ñoo bokk àtte kon su boobaa bu fekkee da ngaa julli woon ba noppi ci ñàkk a raxas digg boobu da nga koo julliwaalee noonu soo ca jullee ba noppi da ngay dem nga raxas ko yéeneel ko raxas ko julli ga nga ci julli woon nag su boobaa julli googa da nga koy baamtuwaat mu ne wa in dakarta njeem fàttaliku nga sunnatan sunna baada shuruu'i ci ginnaaw ak tàbbi wala ci ginnaaw ak dugg ginnaaw ak tàbbi fil wajhi ca xar kanam nga kastin shaqatin lu mel ne nga fàttaliku saraxandiku fala rujuu kon déet ak dellu min qabli tatmika ci njëkk sag mottali njàpp ma laakin waaye nag yaa fataa yow waa ji xulful ulamaa yi wuuteeg boroom xam-xam yi xat ataa dikk na fi daaka ci loolu nee na koo xam ne bi ngay jàpp maanaam yow daal bi nga dikkee ba toll ci raxas sa xar kanam dangaa ñëw ba toll ci raxas sa xar kanam daa di fàttaliku ne man kat am na sunna bu ma deful lu mel ne nga fàttaliku saraxandiku xam nga saraxandiku moo jiitu raxas sa kanam waaye bi nga dikkee ba ci fi ngay raxasee sa xar kanam ci nga fàttaliku ne kat man kat galla xam nga saraxandiku ma woon su boobaa borom xam dañ naan la doo delluwaat di saraxandiku ji comme ça nga ne damay areeraat saraxandiku doo nga ñëw raxas kanam gi déedéet su boobaa doo areeraat da ngay continuer sam njàpp ba mat su njàpp ma matee nag nga soog a dem def saraxandiku boobee lii moom mooy wax ji gën a wér ci borom xam-xam yi donte am na wuute moom la leeral noonu ne la am na ci borom xam-xam yu wax lu bokkut ak loolu waaye wax ji gën a wér mooy kenn du bàyyi sunna kenn du bàyyi farata di delluwaat ci sunna maanaam fàtte sunna taxul nga bàyyi ngay deltuwaat ginnaaw déedéet kon ki nga xam ne da doon jàpp bi muy jàpp fàtte naa saraxndiku maanaam gàllaxndiku na waaye saraxndikuwut bi mu ñëwee nag ba fi mu raxasee kanamam man kat xelam dem ci ne man kat daxate saraxndikuwuma su boobaa ba nga xam ne li ñu wax mooy du ne man kat comme saraxndiku ma xaaral ma dëppaat saraxndiku doog a ñëw raxas sama kanam déedéet ndax saraxndiku sunna la comme bàyyi nga ko doo areeraat di ko raxas si déedéet continuer rek yow da ngay continuer sam njàpp ba njàpp ma mat ma leeral njàpp ma mat na sëkk su njàpp mi matee nag nga soog a delluwaat ca ginnaaw daal di saraxndiku loolu moom mooy wax ji nga xam ne moo ci gën a wér donte am na wuute waaye wax ji gën a wér mooy li ñu la wax te loolu mooy li ñu ëpp ci borom xam-xam yi li ñu sukkandiku. ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT 2S TV abonné bul fàttee bés cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am FAT 2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.